rafetlu nag tànk yi ngeen def ni ñëw ci liggéey bi nga xam ne liggéeyu sëñ Moustapha la ndax liggéeyu sëñ si liggéeyu sëñ Abdou Lahad la liggéeyu sëñ Tuubaa nag dafa jombut kenn te ku ne war na koo def ndax ku bëgg ñu dimbali rek foog nga def dara moo tax garab la ko saxal moo koy màggal yoon wi liggéey sëñ Tuubaa moo ko formé jàng ngi foon jaamu yàllaa ngi foon waaye nag sëñ Tuubaa dafa indi lu bees ci ndigalu suñu borom muy liggéey bi ñaq da cee bokk net lu gàtt rek loo xam ne sëñ Sadio ma ko wax ci liggéey mu ne bi sëñ Tuubaa nekk njëriñam moom sëñ Abdou Lahad sëñ Abdoulaye Jaxate sëñ Soyibu sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdoulaye Jaxate ñu daan jiitu di bay moom sëñ Sadio ak sëñ Soyibu mi topp ki di buub te boobu day mel ni sëñ bee ko digle woon kon ku bëgg dara da ngay def dara loolu nag lu baax jóge fi ba tey mooy lii rek ndax tool yi ñoo ko seq sëñ Sidé moom sëñ Sadio moom suusi waaye sëñ Abdou Lahad da koy bay kon nag ku ñëw ci liggéey bi rek yàlla na nga daje ngërëmoon loole ak ndigalu sëñ Tuubaa ma jox sëñ Mamoun kon. aleykum salaam wa rahmatulah sëñ Mbacke Balla jërëjëf na nga sant bu baax a baax di sant baax a baax tey bég lool ci ci liggéey bi te di la sant nag yow it wax tey ñaan yàlla guddal soo fan wérob seen defal la tawfeex bu baax a baax mel ne liñ bëggoon wax ko wax nga ko waaye sëñ Moustapha moom li nga wax ne luñ ko sant doyut dëgg la sant nañ ko baax a baax donc ñaan yàlla guddal fan wéral yaram te defal ko tawfeex bu baax a baax ba liñ yéene ci moom ak lim yéen ak lim yaakaar lépp mu jot ci moom sigal nañu sagal nañu ndax ñun amuñu alali sëriñ bi lañu waaye alali sëriñ bi li muy yaatu kan da am daara joo yaroo daara ju ñu yar mooy daara Sëriñ Abdou Lahad mu bokk ci jëwñ yi waaye taxaw gi ba mu taxaw ak nekk ni dem sanam sigal nañu suñ xol sedd na ci moom lool ndax moom noonu taalibe yëpp dañoo jóg ngir bëgg dara sëñ bi woowu noo bëgg dara ba fekk sëriñ bi waaye nag moom mi nga xam ne moom kenn la ci nga xam ne ci waa kër sëriñ bi fa mu taxaw sëriñ bi taxaw fa ab taxawaayam dañu soññ lool sëñ am say it loolu yi mu wax ne kilifaama dëgg la te it liggéeyloo sa kilifa mu waru kenn kon moom ba ñu wootee mi ngi woote waaye ñemewu ko woo waaye moom loolu moo xam ne liggéey sëñ Tuubaa jombul kenn moo tax moom la si Moustapha xam ba tax ba sëñ am sa woote mu daw dikk moo ak njabootam tey ak njabootam mooy njaboot ko suñu am sa bu toogoon ne cell it yéen bi suñu am sa woote da ngeen di jóg kon nag jóg gi ngeen jóg dikk wuy si ngeen suñu am satu sun xel sedd na ci lool yàlla na nga seen liggéey te gërëm ko sun xel taal sedd na ñoo ngi sant bu baax a baax noo ngi fa xam wax suñu am sa mii nag na comme nag taalibe yëpp nag moom ñoo ngi gën a jëbal sëriñ bi suñu bopp amuñu lu muy sëriñ bi tey sëriñ bi amuñu nu ñu jariñoo ci moom lu muy ndigalam tey lii rek mooy li nga xam moom la ñu soxla ci sëriñ bi lay jëriña nag yàllaa ko xam li ñu wut ci sëriñ bi lañ ko wut woo noonu dikk nañ wuy si sëriñ bi fas ni yéene li nga xam ne moom lañ man lépp ci li sëriñ bëgg ñu nekk ca kon nag loolu rek mooy kàddu yi xam ne tey ëllëg daal bañ ñu joxe woon suñu bopp daam ñu joxe woon seen bopp meññu nu fi loolee nag ñu yar na ci loolu kon loolu rek la ñuy dund mel na ne la sëñ Tuubaa seqoon na mag ña ci lañ nekk ba léegi dañ ñu ci jur yar na ci xamuñu lu may lool bëgguñu lu may loola àlli sëriñ bi lañu liggéey sëriñ bi noo fi bàyyi bëgguñu lu may sëriñ bi ndigal sëriñ bi rek la ñu wéy déglu kon nag buñ jotee ci ndigal sëriñ bi am siiw la ci noonu léeg-léeg sëriñ bi sax wëlbatiku naa nu jërëjëf waaye jërëjëf da koo neex waaye nu taxunoo jóg waaw taxunoo jóg la Ibrahima Sarr ak Adama gi waxoon sëriñ Bamba rek moo fi nekk damay wax ne tey jii ku jëkk su waxuma la ku sukk jébul rek ak loo mën a defal sëriñ bi ñaar ñooñe ba ñu jaayante sëriñ bi la ñu waxoon ak sëriñ bi ku sukk jébul tey loolaa la tax a jóg waaw lañ bëggoon moo la tax a jóg dañ ko waxoon ne ko dañoo lax duuti xam-xam bu ñu gindi ci àdduna te ñuy xett li yomal xiyam waaw la ca tege lépp jëru di ko fi waxtaane waaye loolu moo na fi na mooy leen loolu man xamuma ko damaa yaakaar loolu lu ñuy jëf la lu ñuy jàng bu ma xamoon fu am danaa ko wuti li leen Sëñ Tuubaa wax ñu teg koo bàyyi mooy leen loolu kam li ma ci xam mooy def ne sambatu rasul defe mooy xam mooy la mooy jaayante jébbale sa bopp lu ñu la diggal nga def lu ñu la nga bàyyi ko neex a wax te jataay bi laaj ko daa am benn bés mu dajal na ci daara ja di waxtaan ak noonu lam soxlaa wax ko koog noonu ba mu noppee ci wax jara mu wax ne man de damay dem te bëgg mënuma dox dëgg yàlla te damay waaxu
te ma duma dox du geesu te bëgguma dem bàyyi kenn loolu moo nu ko xool ah sëñ Mbacke ngi nii waaw man de damay dem te damay waaxu te mënuma dox du geesu te bëgguma dem bàyyi kenn kon ma ngoog noonu ñoo jaayante jébbali suñu bopp kon nan dem daw rek dëkk ci xel biñ ànd ak waaw waaw loolu moom jëmut ci njabootu suñu iblaat njabootu suñu Tuubaa gépp fii ne boo génne waa kër suñu Fallu ñëpp ngay gis ndox laxasaayu nekk ci biir li ma ci gën a métti sax mooy dañuy laxasaayu ñoom li ma gën a métti lii xëy mooy suñu àloon ñun ñoo ko bëgg nangu ci noonu nañ doon liñ doon ñu doon leen doon nun ñoom ñooy sëñ bi ñun ñooy taalibe yi wasalaamaaleykum asalaamaaleykum maa ngi sant yàlla bu baax tey jéggulu kàddu yi ma bëgg a yëkkati sama kanam sëriñ wax dama fay jafe lool waaye sant naa yàlla baax ci jotaay bii ndax seere la dañoo àndoon ku baax ku mën a dimbali doomu aadama ndax Sëñ Tuubaa ni mu réyee ku ko xam gone yi ndaw nga wàcc sa bopp ba toll ñoom ba mën a wax ñoom lu ñuy dégg te loolu moo Sëñ Abdou Lahad moom comme jege rek defar la ndax wooye faay ba ak xel ma ak fit ba ak xol ba loolu ko yàlla joxoon ba tax na ñun ñii day li ñu am tey ëllëg moom la sant nañ baax nag ci am ngeen ko am day nag dañuy sant yàlla baax ci ndax suñu jëwriñ yi ñu am ndax Cheikh Sidi mi xam tey moo fi nekk tey kenn ku ne xam na ne soxla dara ci àdduna lu ngeen Sëñ Tuubaa Sëñ Sidi loo ko ma wax ci àdduna lu ne ngeen Sëñ Tuubaa lay sàkku te loolu laa déggoon bàyyam bu tedd te loo ko mën a ñaan lu rëy du ko amin waaye boo am ngeen Sëñ Tuubaa mu ne amin loolu nag ñun la ci loolu la ñu màgg yàlla dogal la seen institut mii ubbi ñu buntu liggéey bii waaye Cheikh Moustapha Mbacké yi nga xam ne mooy suñu kilifa ñëpp nag taxaw suñu kanam soñ ñun ndax bu jógee kon Sëñ Abdou Lahad jeex na suñu Moustapha jógee ñëpp jeex na kon dañuy sant yàlla ci moom bi ñu amee ak jëwriñ joo xam ni oyof na ñëpp bëgg ko ngir pas-pasam ba tax ñun day fas yéene nekk fenn lu Sëñ Tuubaa liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bunt Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñi sant nag ci liggéey bii di ñaan sëriñ Amsatu mii yàgg ak ñun lool ndax dañoo dimbale ndax ku la bëgg dimbale ku ne day liggéeyloo liggéey nag mu am solo daa dégg ne Sëñ Abdou Lahad daan nañu wax bu ne dajalee ba noppi ba genn guddi nañu soo jógee fi ma joxe ndigal soo jëm ci liggéey lépp lu ngeen yëngal lu mu tuut nañ fas yéen fa jóg aajo mu ne mot day fas loolu nag ak baaxam taxam ndax boo ak timis la mu ne kenn ci yéen ku ne léegi ko waa ñu bëgg indi ko fi Allah bëgg bopp ba indi ba ñëw fi soo boole seen bëgg yëpp soo tabal li ma leen bëggal day mën a puso bu tabal ci teen loolu la si wax ak guddi ko gaaw li ma bëggal man ak leen si waa ji bëgg indi fi bu ko ba dee tabal di mën puso bu tabal ci teen day coono kon kookee nag mooy dafa lépp tey ëllëg kon bu jógee dañuy jóg fas yéene nag ba faaw nag ba li fi suñu roog ne adduna du wàcc du daay jërë ngeen jëf yàlla na yàlla moom dafa nekk ko xam ne nii ku mën a dimbale la ndax maa ngi koy wax si sànq léegi nii rek dama jotaay boo xam ne nii sama may mo Sëñ Tuubaa mii moom la doon seesi nga ab liggéeyam ca Daaru Wahab keroog moo sëñ Cheikh Gourou ànd ak Sëñ Bara Mbacké fekk ma ci buntu mu ne ma soxna xañ biir mu soxna si génn moo ko nan dem ma seeti sa liggéey bi ba ñuy dem ma dégg ma ko soxna sa mu ne ko Mbacké sabab tedd nee ñu woon ku leen diir bu mu moy waaye ku leen jëm bu mu naa ne ku leen diir bu mu moy waaye ku leen jëm bu mu naa ne seen blaat maa ngi jàng ak sama tëgg neen bu ma soo soomee suñu tool ko ne ko sabab tedd nee ñu woon waaw nee ñu woon ku leen diir bu mu moy waaye ku leen jëm bu mu naa ne waaw loolu nag mooy yoon wi loolu nag moom mooy aw doxinam yoot na ay nag ay njaboot yëpp doon nañ ko am na jamono yëpp doon nañ ko kon ñoo sant na yàlla baax daal ci am gi am Sëñ Abdou Lahad dañu sët tey ëllëg dootu bëgg dara waaw moom dafa dama toog fekk ma toog mu romb ma dem ba mu yàgg mu arrière waaw ma ñu man la ngay toog loxo neen fekk dellu sa bàyyi may dem bay allié mu ta jeg man dëppaat boo ma ñëw dëpp midi ñëwaat toobeel kay ba ñëwee ca ngoon laa fekk mu ne ma li da nga xamul sa bopp
moom cër nga ba xamoo sa tër nga da nga xam waaye dama bëgg ngeen xam ne yéen liggéey mooy war ndax ngërëm rek nga war am te boo dee borom cër da ngay laq ngërëm daay ne ma ak neen boo ko toogati ak neen loxoy neen bul àndandoo bul amum maas walaay sama bàyyi si ñaagee rek bàyyi si ñaagee rek mooy sama seere keroog kooku bu mooy wax loola bëgg maa dimbali moo tax waaye moo xam ne moo jàll na bëgg waaye lépp tam bi ma ko déggee man sama njëm bopp dama daal di laxasuwaat yàlla dëgg nag ma am waajur yu ma tedd sama baay def na woon sama am nee na ngërëm yàlla boo ko bëgg am boo ko teg ci at doo ko am boo teg ci wet nga ko teg ci tax ci ko bàmmeel ba am ko mais soo nekk foofu bul ngeen dab lay bett loolu lépp nag am kilifa yu am xamutaal yi moo tax loolu kon daal sëñ bi ma dama jaxasoo ba fi ne sama waaye bëgg naa daf ñëw wooñ nañu sëñ bi ma ngi ci woon sëñ daal Mbàkke ak ñëpp mu bis ni tey dama bëgg xamal ne dama bëgg ngeen dem ca pënc ma u fa am néeg muy daara ja li ngeen am ci Sëñ Tuubaa ma tegal fii nga liggéey Sëñ Tuubaa nag doole ci man li maa ngi ko dencal fii Sëñ Tuubaa waaye dama ngeen uti ngërëm yàlla mel ci keew la ñuy ber dañu ko jub rek ma taxaw leen sëñ daal kaay yi daal mu ne ko jël café gi ak suukar si ngeen ci pénc mu fa waaye bëgg ngeen am Sëñ Tuubaa ngeen xam ko ñi ma tegal ko fii waaye bëgg ngeen uti ngërëm yàlla doole ci kooku nag lii mooy wax keroog